Huir dolor y libertad. Ci digante marak masé, bijululi soufsédé, tlenga wantou fatou mingi don garé. Ni bijolol yu tedi, ci melaki khawelakh, yenen yu melni lu don ngir liberté. Diri ngir jambari, don khexte bal dakul, diri ngir ñi don gaday. Ci yoon yu metti a ngir képp koo xam ni soldaar nga butu mu ranki ci guddi gi and against the bomb the chimes of freedom flashing. Ci benn mbar ci dëkk bi ñi ngi làkkatu woon di xool li nga xamante ni mbir yaa ngi doon wàññeeku. Bi jolol yu nekk ci xew diri ci taw bi ngelaw yiru jolol yu leer nekk ci kawam di tàddi dirir ngir ki bañ di yëngu ngir ki loof di yëngu ki ñi ñàkk chance ñi ñu fàtte ñi ñu woor di yëngu ngir ñi ñu beddi yàgg ku làkk muy dunde and we gave the bomb the chance of freedom fashion. Thank you.
Thank you.
Father, why is this him? Brother.
explain.